salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fee mu fi ak feneen ma ni ko tey nag ñu daal di leen di indil mbaxalu tëmbal. Waaw mbaxalu tëmbal boo xamante ni bii soosu netatu bu ñu toggee ak diwtiir lañ koy defee. Bu ko defee gis ngeen ko noonu teg nañu suñu cin tout simplement li ñuy def mooy daal di leen di présenter suñu ay ndugg. Gis ngeen ko am nañu légume normal rek luy dem ci ceeb. daal di am fii suñu tëllu jën mënul ñàkk am suñu quelques fruits de mer yoo xam dañ ko bëgg a rafetalee suñu plate mënul ñàkk am suñu nokkos jën bàyyi fee mu fi ak feneen nokkos jën bu safte neex waaw mënul ñàkk suñu diggante yéen nit ñu présenté leen suñu nokkos netatu bi nga xamante ni bii moo bees. Waaw bu ko defee moom moo tax sax ñu indi leen recette bi bu ko defee ngeen découvrir ko gis na mu safee ak na mu neex am suñu roof suñu tamaate ñamb loolu noonu yëpp du ko yàq ay ca mi ngi noonu. Donc bu ko defee lu ñuy def tout simplement rek mooy teg nañ suñu cin daal di ciy teg ndox. Voilà gis nga ko noonu bi ñu tegee ndox bi comme que mbaxal tëmbal la dara compliqué wul dañuy jël légumes yi nga xamante ni bii ñoo dëgër ñooy ñëw jiitu ji. Togg bu yomb laa leen di tegal mais togg bi lu mu yomb neex na ko saf na ko yemu ca de dafa sain. Voilà mi ngi noonu dañuy dugal mango ji comme nu ngeen koy gisee noonu gis ngeen ko ñoo ko gisandoo. Bu ko defee yii légumes yu noy yi la ñoom dañuy xaar tuuti waaye duñ ca yem de dañuy daal di jël suñu tamaate ñamb gis nga ko ni daal di ko cay def loolu noonu yëpp daal di ñëw judduwaale si cin bi. Duñ ci yem ak yéen xam ngeen ni cin moom boo koy tàmbali munul ñàkk nga daal di xorom ba mu saf sàpp ñu daal di sànni xorom. Munul ñàkk dañuy bañ suñu légumes yi ñu judduwaale daal di lewet loolu duñ ko bëgg. Donc bu ko defee dañuy laal tuuti nokkosu ceeb bàyyi fee mu fi ak feneen jël leen texture bi wan leen texture bi waaw suñu nokkosu fii bàyyi fee mu fi ak feneen nokkosu ceeb neex la def saf. Waaw xam ngeen ni lii nag dafay xel di am netatu donc duñ ko bàyyi noonu muy lewet dañ ciy laal som netatu ndax dañ koy sàppali ci kanam tuuti daal di ñëw jël suñu yéet daal di ko ciy sànni. Am nañu suñu ay géej lii géej beurre la bii koŋ la ñu daal di ko ciy diigal. Am nañu boo xamante ni bi dañ ko takk ci bisaab bi bu légumes yu nga xamante ni bi dañu nooy yi di dugg moom ci lay dugg. Dañuy daal di tëj ndànk suñu cin bàyyi muy gos xanaa togg bi daanaka pare na ñu daal di roof ndànk suñu ay jën. Gis ngeen ko nii ñu am suñu tëll bu baax dëbb nañu suñu roof ba mu fat taraj. Xale yi de nee nañ naa leen indil roof nee nañ pakki naa ci boole roof loo leen ci xalaat wax leen ma ko ci commentaire yi. Boo leen bëggee roof ma indil leen ko yéen loo leen bëgg yàlla nay jàmm. Roof yu vert yu saf yu pimpant. Sam papa daana wax roof balaa neex nga mën koo domp sexte doo yuqoyal ndax du saf kaani du wex kaani du wex poobar dina ko saf waaye du ko bu ko defee day neex. Donc ba ci roof dafa am noo xamante ni bii noonu lañ ko war a dëbbee. Gis nga ko noonu nga daal di roof teg comme que kii moom pour suñu maccaat la munul ñàkk suñu digganteeg moom it ñu ñamal ko tuuti ci roof bi rek. Gis nga ko noonu danga koy def nii rek utal ko foo ko def. Gis nga ko nii daal di def nii ut turu ba mu am ko rek suñu yabooy ñu daal di ko cay roof nii. Gis nga ko nii voilà gis nga ko ayca bu ñu roofee daal di teg voilà bàyyi suñu cin bax lépp daal di tuqi ñu daal di ñëwaat ak yéen. Ayca ba ngi noonu gis nga bi ñu dugalee suñuy légumes ba mu xaw a jël avance mënul ñàkk suñu digganteeg yéen nag ñu daal di dugal yeneen légumes yi nga xam ñoo des. Bii bisaab la boo xamante ni bii dañ ko laxas ak géej beurre ci biir. nii day neex ci maccaat kii rek ba nga maccaat ko bachante daal di ñëw dugg nee na du ko wuute. Ñu dugal pataas chaque jour ma wax leen ko lébu oblige yéen a ngi dégg daal di def suñu ay kànja. Duñ ca yem ñu tëmbal suñu ay kaani. Kaani moom tubaarikaal la daf maa neex man tëmbal kaani yu bëri man loolu daf maa neex. Suñu tëllu jën bi nga xamante ni bii roofoon nañ ko ñu daal di koy utal yoon nii daal di ko ciy diigal. C'est important ceeb moom mënta ñàkk xaru bopp. ñu tëmbal xaru bopp bi waaw sànni ci quelques calamars rek pour la forme. Jël yabooy bi mu dugg ndax xam ngeen ni mooy neexal maccaat bi.
ayca gis ngeen ko noonu bu ma ci weñ yi bàyyee rek ma dugal ay pince de crabe ngaati de kii gambas yëpp la buddi mënoon nga cee bàyyi bopp yi décoration yi rafet buddi na yëpp ayca daal di ciy def ay gambas dañ ko ciy tëmbal dina rafetal décoration ayca mi ngi noonu ngaati alma koddu gis nga ko bu loolu noonu yëpp duggee ngeen gis taaru bi duma ci yem de lii nii poudre crevette la bu neex a neex a neex a neex waxoon naa leen ko ci suppu kànja bi moom dama ko ciy laal lu yem rek mu génne jikko ak melokaanu cin bi lii dama koy desal pour sama sauce bi voilà bu ko defee comme nu ngeen ko gisee nii ma daal di ñëw nag lii la ñuy wax sàppali defaat ci tuuti nokkos jën bu ko defee ñi nga xam ñooy soog a rejoindre les nouveaux arrivants les nouveaux arrivants bu ko defee ma daal di ñu daal leen di may ñu jël gu ñu daal di ciy defaat tuuti feemu yaay gis nga ko nii daal di tëjaat suñu cin bàyyi mu tuqi suñu ay légumes ñor lépp daal di ñëw nga xam da ngay seppi rek sóor foofa toj voilà comme que bëgg naa mu génneel ma benn goût boo xamante ni bii gis nga ko noonu day xaw a doy waar voilà ma daal di koy def nii lu ma ca yem dama naan ràcc tëj bàyyi mu tuqi ñu togg suñu soosu nettatu ay ca mi ngi noonu ñu daal di ñëw nag jublu ci suñu soosu nettatu am nañu fii suñu soble maa ko def exprès jiital ko ci cin bi parce que cin bi dafa tàng comme que dama ciy sotti diwtiir bi te bëgguma diwtiir bi saxaar moo tax ma jiital soble bi voilà gis nga ko soog a ñëw nag def diwtiir bi gis ngeen voilà gis ngeen ko nii la voilà bu ko defee suñu diwtiir du saxaar gis ngeen ko nii duñ ca yem de def nañ soble def diwtiir dañuy daal di laal tamaate njàmb gis nga dañ koy congeler comme ça boo dëbbee rek tey neex a utiliser voilà gis nga ko noonu may xet bi ñëw na gis nga ko nii voilà gis nga ko man tamaate njàmb laa ci def bu mu neexoon sax mën nga cee def tamaate loqati waaye ak couleuru diwtiir bi nii sàllaaw du ko aaje gis nga ko nii ñu sànni tuuti xorom voilà parce que comme que nokk si dafa am xorom jarul ñu ciy def xorom bu bari ma daal di ciy def tuuti poudre crevette moom laa ko dencaloon comme que damaa bëgg mu am peps waaw féroce gis nga ko nii dama ciy daggati tuuti kaani mu indil ma ci goût boo xamante ni bii goût bu extraordinaire la comme nu ngeen ko xamee nokk si am nañu kaani mais du saf sàpp donc yéen su leen kaani bi doyul ngeen bëgg kaani bu xaw a relevé comme man yéenay dolli ay ca bu ko defee ñu daal di ciy sànni tuuti nokkosu ceeb nokkosu jën voilà gis nga ko nii ay ca gis nga ko voilà ñu dafay neex nga ko bàyyi ko nag mu daal tuqi buñ ko toggee ba nga xamante ni bii suñu soble dee na ñor na xomm comme nuñ ko bëggee ñu jël nag suñu nettatu feemu yaay daal di ko ciy def nga am sa soosu nettatu bu fàtt taraj say goût rek ngay ajusté ndax tubaarikàlla comme nu ma leen ko waxee nokk si neex na ba pare lépp a ngi ci biir voilà ñu daal di bàyyi mu tuqi suñu soble ñor ñu daal di ñëw sonni ci suñu nettatu comme nu ngeen ko gisee nii togg nañ suñu soble ba mu dee gis ngeen ko nii lu ñuy def tout simplement moo yokk ci suñu nettatu gis nga ko nii waaw nettatu ba jóg na n'est-ce pas may ma laal tuuti ndox
bu ko defee mu am ñeex dama koy mel ni ku koy xaw a ñulu gaale tuuti. lii dafay neex parce que nokkos bi nga xam dañ ko dëbbaalee crevette dëbbaalee ko géej beurre ay méchin yooyu népp nekk ci moo tax fi mu nekk nii xetu nettatu bi jóg na te nettatu original nag lañ ko defaree. xam nga fi mu ne suñ neexoon ñu ni dañuy jël pëndaxu nettatu defaree ko nokkos déedéet bëgguñu loolu dañoo bëgg boo leen ko jotee nokkos yi ngeen xam ni que ni original nokkos la day neex ngeen daal di ko cay def moo tax ñu jëlal leen nokkos boo xamante ni bii doom la kenn du wolu ko kenn kii ko defaral ko suñu bopp traiteel ko suñu bopp dëbbal ko suñu bopp nokkosel leen ko ba mu mel ni toq sa bënn saañ ba réer ñu defal leen ko ci ay pot di leen ko jaay ma daal ci saan tuuti vinaigre damay indi acidité. gis nga ko voilà. daqaar bii sax xam naa ni ngaate mi ko fi teg pour ñeex mi la waaye dama ciy sàcc tuuti daal di ko cay sànni. ngeen daqaar dafa am gu umami. dafa am umami te boo ko ci defee day daal di neex gis ngeen ko nii lii fi mu nekk nii li ci des mooy rectifier seen assaisonnement. rectifier assaisonnement bi rekk ci des tubaarikàlla ñu daal di koy fay ndànk bàyyi ñëw yeggali suñu ceeb waaw suñu añ daal di pare ñu ñëw rek daal di sóor. ay sama nga noonu gis ngeen ko togg nañu suñu ay légume ba lépp ñor na ñam nañ ko lépp a nga tege ca kaw lépp a nga tege ca kaw lu ñuy def tout simplement rek mooy ñëw seppi gis ngeen ko nii comme dama amee habitude di leen ko wax nag seppi moom day dal gis nga ko da ngay njëkk a dégager yi nga xamante ni bii comme ñoom kaaneek ñooñu nga xamante ni bi doo bëgg ñu tas ci gis nga ko ñoom ngay njëkk a yëkkati teg ne voilà jaarale ko yoon nag tempo gis nga ko yaboy mi na ñëw sëñ yaboy waaw sëñ yaboy ni ma ko nar a yëkkatee sax baaxul donc kii laa njëkk a dégager voilà. lii nag laal leen ci som mooy secret bi kii boo leen ko defee ci seen mbaxalu tëmbal sóoraale ko ci xam nga affaire bi amul dawlin donc du coup boo leen ci laalee tuuti diw ñor l'odeur que ça dégage je ne vous raconte pas ay ca gis ngeen may ñëw na ay ca bu ko defee gis nga ko nii dañuy daal di wàññi xal yi rek daal di tëj bàyyi suñu ceeb moos jëlal loolu
xaar tuuti mu ñor. ay ca ñu daal di yekk. am na ci crevette yoo xam dañoo suur waale woon. xam nga nag bu dee ceeb la ñii boo xam amul dawlin moom orienté ko dafay xaw a metti. ayca bismillah. ayca. calmar yi daal di ñëw. Sul tambaio. Yëpp law. Yëpp law. ayca. bismillah. ali neex na. mes amours lii lañ leen indiloon tey. jël leen suñu soosu netatu mu ala daw mewe. j'espère que liñ leen indiloon neex na leen. leen surtout fàtte abonné aimer partager vidéo bi pour ñu mën a am plus de visibilité s'il vous plaît. waaw lii de lañ leen indiloon tey.